أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala wala ñu jéggal di ñaan yàlla mu nangul ñu te nangul leen yal nañu yàlla nangul koor yépp yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jéggal ci weeru koor bi incha allahu taala ñu ñëwaat ci li nga xam ne ci noonu lañ ko baaxoo ci vidéo yi nga xam ne ci la ñuy fàttali naka la ñuy defaree julli tey damaa ñëw di julli waaye xool leen bi ñu ci biir julli bi ma leqaam ba pare ma leqaam ba pare daal di def sama kabaru armal daal di commencé di jàng bi ma commencé jàng rek maa ngi ci julli allah léegi loolu laa def damay julli daal di junj sama loxo maa ngi julli ba pare daal di def nii sama loxo am na ku doon ñëw xëy dama def nii sama loxo daal di koy def nii pour na bañ a ñëw wala boog dama doon seet ma def ko nii na toog en tout cas daal julli naa ba pare am lu ma def ci sama loxo mun naa sax def nii wala sama bopp dafa am ko ñëw ma def nii sama bopp ma def nii sama bopp am na lu ma def nii sama bopp wala def naa nii sama bopp pour wax yooyu noonu su fekkee ne loolu laa def ci julli gi nan laa def loolu dara nekk amul benn sujjóot bu ma war a sujjóot waaye jàppal ne nag li ma def bokkul ci teewlu te bu bëree bu yàggee mu yàqu julli gi loolu daf lay déconcentré kon booy julli da ngay fexe ba yooyu yëpp nga pare ci fexe ba dara doo nekk fa fenn foo xam ne da ngay nekk naan toogal fii ak demal fii ak booy julli nekkal ci julli gi rek su julli si jeexee dina am lay nekk nga nekk fi kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey di leen wax ni ngeen partagé tey aimé ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.